asalaamaaleykum groupe WhatsApp Pro by As maa ngi leen nuyu ñëpp kenn ku ne sa tur ak sa sant di wax ni vidéo bi ñuy def nag c'est pour juste sensibiliser wax la moo tax groupe WhatsApp bi la moo ko tax a jóg parce que gis nañ ni bépp ñuy def expert en couple ba léegi am na ay fan yi nga xam te ni ay fan su expert en couple lañu dañu doon laaj seen ay coordonnées suñu ay coordonnées pour mën a jox seen ay idées loolu moo tax ñu créer groupe WhatsApp bi pour waxtaan ci wàllu couple. kenn ku ne boo gisee li nga xam te ne bu ñu ko joué benn couple waroon am problème buñ ñu seetaanee aajo boobu faju loolu moo ñu tax a jóg donc ce qui veut dire que ñëpp dañuy jaamu yàlla à travers ces vidéos là. donc bu ñu gisee groupe bi ñu créé ko moom affaire u caaxaan donc dañuy obligé arrêté te bëgguñ ñu def loolu noonu dañu ne groupe bi nañ ko teg ci day am règlement intérieur am programme am kilifa. ndax lu amul kilifa du dem je crois am na kenn ko wax sax ci biir kii bi je crois moo xamante ne lu amul kilifa du dem kër sax day am kilifa donc Pro by As mooy kilifa groupe bi donc nañu respecté loolu te ñu xam ni groupe bi ñu nekk nii bari nañ ay sang ñi ci biir ay sëtu sang ñi ci biir am na ñaam dañuy làkkatu ñi Mbàkke lañ sant ñii si ñii ñas ay sëtu kilifa lañu ñu ci groupe bi ñu déglu suñu ay sœur fi nekk suñu ay yaay suñu ay frère suñu ay papa. am na ay paa yi nga xam ne si groupe bi duñu déglu donc ñoom bu ñu duggee gis des choses yi nga xamante ni tegginewul wala rafetul ñoom dañuy obligé génn te ñooñu di génn dañoo soxla seen ay idées à travers li ñuy def donc c'est juste pour fàttali leen lan moo tax a jóg groupe bi mooy problème de couple kese lañ fi waxtaane problème mu couple problème mu ménage lañ fiy waxtaane loolu moo tax a jóg groupe bi pour ñu xam fi may commencer rek mooy By As dafa na programme. il faut ñu am règlement il faut ñu am programme bi nga xamante ni moom la groupe bi doxee les lundis ñu ne thème sur les experts chaque lundi dañu jël benn expert pass ñu dugal ko nit ñi waxtaan seen xalaat wax seen avis critiquer bëgg nañ ku ñuy dolliwaat sax bëgg nañ mais chaque lundi dañu jël benn expert dugal ko ñu waxtaan ci entre ñun xool lan lañ ci war a aménager waat lan lañ ci war a defaraat pour bu génnee mu jur njariñ les mardis ñu waxtaan ci comportement des hommes. ci ménage comportement des hommes ci ménage nan la góor wala comporté woo ci ménage lu yaatu la nag mercredi comportement de la femme ci ménage bi nan la ku jigéen ko war a nekkee ci biir néegu sëy loolu dañ ciy waxtaan les jeudis mariage caste maanaam sëyu je veux dire intérêt par caste tukulóor la géwël la séeréer la joolaa la mandeng la détail la ñu war a waxtaane moom mooy les jeudis vendredi ñu waxtaan religion ak mariage parce que bu leen fàttali ne groupe ay ustaas yi ngi ci am na ay jigéen yu pertinent yaa xam jàng nañ alxuraan wàccee ko ñoom loolu moo leen amal njariñ te ñoom seen xalaat suñu njariñ la moo tax vendredi ñu wax religion et mariage. samedi ñu waxtaan mariage à distance nga nekk France ma nekk Sénégal ñuy sëy man ak yow nan lañu war a toogee mariage à distance as wax na ko sax bokk na ba ci nga nekk Dakar ki nekk Tamba mariage à distance la. loolu war a waxtaanee les samedis les dimanches fait divers donc programme bi mooy loolu ni ngeen ko déggee noonu la beneen bi mooy règlement intérieur bi ñu ànd ci groupe bi règlement intérieur mooy bëgguñu ku dugal vidéo sax bëggatuñ ko ku dugal vidéo ci biir groupe bi bëgguñu ko ay photo nañu koy éviter bu ñu dugal photo bu ñu dugal vidéo nuyoo yu bari da ngay xëy nuyoo ça va na nga def ça va kooku tontuwaat la nga nuyoowaat mu tontuwaat la. vocal day bari ndax léeg-léeg sax nit ñëw taal portable gis ci 1200 messages du ko lire te 1200 messages boo xoolee 1000 yëpp ay nuyoo la ça va bien maa ngi fi maa ngi sax loolu taxu ñëw jóg. keneen ku ci bëgg a waxtaan ak keneen mais jël ko ci suuf ngeen waxtaan loolu c'est permis mais ñu éviter di renforcer groupe bi ci détails yooyu noonu donc du am kii daal du am njariñ ba mu waroon am loolu mooy li ñu bëggoon suggérer di wax aussi ne. képp ku am thème boo war a dugal thème boo xam war nga ko dugal mais jëlal Pro by As ci suuf nga wax ko thème bi mu dugal ko mu organiser ko parce que il faut groupe am administrateur ku ko administrateur boobu Pro by As la ku am thème boo dugal jël ko ci suuf nga wax ko mu dugal ko. question réponse boo waxee nit tontu la da ngay jël idéem ak sa idée nga boole ko waaye boo ko chaque instant bu ko wax rek nga tontu ku wax nga tontu ko bu yàggee day fees te bu baax day xaw a am problème daal. day am problème donc il faut yow boo waxee ñu tontu la rek jéemal ñeneen li ñeneen ñi di wax nga jëlee ci njariñ nga xool li ñuy wax nga jëlee ci njariñ
mais bu fekkee ku wax nga tontu ko bu yàggee day am di polémique te groupe bi loolu tax koo jóg. Je crois loolu la woon en grosso modo di wax aussi ne je crois as loolu la woon en quelque sorte loolu la et puis ñu wax rek ni groupe bi ay kilifa ñoo si nekk nañu ko respecté ba pare soxlañ benn bureau bi nga xam ci groupe bi lay nekk administration bi nga xam ci groupe bi lay nekk kenn ku ne ñu jox la lenn nga xam da nga koy gérer kenn ku ne ci groupe bi daan la jox loo gérer waaye loolu ñu la jox ci groupe bi dañuy toog dégluwaat vocal yi dégluwaat waxtaan bi xool kenn ñi am idée yu pertinent ñu jël leen jox leen responsabilité yooyu parce que li ñuy def aussi nañ fàttaliku ni jaamu yàlla la gars yi ay kilifa lañu Pro Baye Ass dama ko yërëm parce que maanaam dañuy waxtaan ba 2 heures du matin 3 heures parce que vocal bu ngeen dugal ñun nañ ko déglu buñ ko déglu li ci am njariñ la ñuy jël créé ci benn film teg ko pour mu jariñ population yi kon li ñuy def du liggéey bu ndaw te Ass mii ngeen gis moom mooy tourné dikoon bi daw seen TV moom moo koy tourné donc amul jot ak yeneen kon bu wàccee guddi gi rek lu mu fiy dégg rek noonu njariñ ñu mën ko partager waxtaan ci génnee ko mu am njariñ waa gars yi loolu la woon et puis de préférence bëgg nañ chaque jour balaa gars yi di dugg ñu bàyyi bu Pro Baye Ass dugal thème bi bu Pro Baye Ass dugalee thème bi rek nga xam ubbi nañ groupe bi gars yi mën nañu waxtaan joxe suñu point de vue je crois Ass thème mu tey bi mariage caste la mariage caste maanaam sëy ci intérêt mooy du ma seeg tëgg du ma seeg géer du ma seeg géwal du ma seeg lii loolu mooy thème mu tey bi mais ci benn côté parce que dafa yaatu trop thème bi mais benn côté la ñuy wax mooy mariage yu tëgg ak géer li mu yàq dafa bari loolu nañ ci waxtaan tey kii tëgg la kii géer la kii ñeeño la kii géer la li mu yàq dafa bari trop il faut ñu waxtaan ci loolu tey wasalaamualeykum wa rahmatullah